أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi almadrasa bunt xam sa diine ëttu imaam yi suñu bind bi nga xam ne moom la ñuy faral di def talaata te mooy mbirum julli tey jii la ñuy jël ñetteelu leçon bi nga xam ne defoon nañ introduction générale bi nga xam ne waxtaane woon nañ ko julli ban solo la am ci yàlla digle ak julli fan la positionné ci juróomi ponk yi nga xam ne ñoo téye islaam julli naka la taxawee ci wàllu koo xam ni dafa miin def lu bon ak lu ñaaw julli nan la uuteek yeneen jaamu yàlla yi ci joxin julli naka la multiplier woo ci kaw yeneen recommandation yi julli naka la nekkee première position ci bi ñu nekk safara di saalit bañ leen laajee lu leen dugal safara ñu njëkkee julli yooyu waxtaane woon nañ ko ginnaaw gi waxtaane nañ ni julli mi ngi composé mi ngi nekk ci fukki tomb mi ngi nekk ci duñ tuddee farata yooyu nekk fukki tomb ak juróom-benn ak yuñ tuddee sunna yu dëgër ak yuñ tuddee sunna yu oyof ak yuñ tuddee yuñ sopp ak yuñ tuddee yuñ sib ak yoo xam ne ñooy yàq julli ak su fekkee julli yàqu na nan lañ koy réparer yooyu bi paas dañ ko junjoon noonu tey ji lañ ko war a détaillé ñu wax ni julli yiñ ci tuddee farata fukki tomb la ak juróom-benn tomb yooyu nag mooy yi nga xam ni benn boo ci bàyyi fàttaliku ko te fekk yow téyegoo sa ci rakk bi ci kanam na nga xam ni mën nga koo dabaatal mën nga ko rattrapé par exemple dama waroon a jàng fatiha fàtte ko daal di egsi rek daal di jàng xul wallaahu ahad par exemple fàtte fatiha téye suma fàttalikuuma ko ma siggi fàttalikuuma ko ma dëpp suma jë sujjóot fàttalikuuma ko ma siggi toog far fàttaliku ko bi ma ko fàttalikoo ni man ko jànguma fatiha foofu dama naan ñokket bàyyi li ma defoon yëpp sànni ko ci àll ba dama naan ñokket jóg taxaw mel ni koo xam ni dafay commencé waat julleem damay jóg taxaw daal di jàngaat fatiha daal di jàng saar ba noppi nag téewaat sumay rukkoo daal di siggi continuer suma julli ñu ne waaw léegi nag kon sa wàcc bi mu wàccoon ak jóg bi mu jógaat ñu ne kooku daf ko cay yokk tax na loolu soo yoon nekku ca sànni ko rek soo paree nga sujjóot ginnaaw bi nga taayaa ba sëlmal ba pare da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot taayawaat sëlmal loolu lañ tuddee baada salaam mooy après sëlmal wala nga xam ni rukkoo nga fàtte woon da nga waroon téye sa da nga jàng fàtte ak saar rek daal di dem dëpp sa jë siggi toog dëppaat sa jë fàttaliku ni man kat téewuma suma te téye muy rukkoo ci farata yi la bokk kon dama fay bàyyi affaire sujjóot yooyu ni ñokk jóg taxaw su ma jógee taxaw jàng tuuti ci alxuraan ji nag du force nga jàng fatiha bi ba mu jeex wala saar da ngay jàng tuuti rek da ngay jàng tuuti ci alxuraan rek su même soo jàngul woon dara baax na mais di nga jóg taxaw ba taxaw jàng tuuti alxuraan daal di téye sa nag bi nga xam ne moom nga bàyyi woon ñu ne waaw léegi nag kon li passé woon ñu ne nga sànni ko ci àll ba léegi nag nga mel su fekkee ñaa ngi ci boobu bi mu war a nekk deuxième moo nekk première wala boog nga xam ni sujjóot nga fàtte woon mooy dëpp sa jë yow taxaw nga jàng fatiha jàng saar daal di téye sa daal di siggi daal di dem dëpp sa jë mooy sujjóot première sujjóot toog waroon def deuxième sujjóot fàtte ko jóg taxaw bi nga jógee taxaw léegi commencé jàng fatiha ba ci saar bi rek fàttaliku ni man mii kat benn sujjóot laa sujjóot
te téyegoo sa sa googo téye sa rukkoo goo léegi nga man ka benn sujjóot laa sujjóot kon léegi loo defoon na koy bàyyi nga dem sujjóoti soo demee sujjóoti après nag nga jóg mottali sa julli léegi mouvement bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi da nga koy sànni kooku dara nekku ci léegi nag su fekkee nga xam ne nag léegi bi nga koy laata fàttali ko boobu daa fekk rakka boobu fasu na par exemple dama fàtte woon a sujjóot wala ma fàtte woon a rukkoo téye suma ma dem fàttaliku ma ko ba jógaat ci deuxième rakka bi ba jàngat saar ba téye suma nag doo koy fàttaliku kon léegi nag bii ma téye suma laay puus mu dellu ginnaaw léegi nag mu remplacer bi nga xam ne moo manqué bi manqué nag dama koy sànni su ma nekkoon ci deuxième kon dama naan léegi première su ma nekkoon ci troisième dama naan kon deuxième su ma nekkoon ci quatrième kon dama naan troisième loolu la kon yooyu mooy farata ci lañ jëm si lii ma wax ni dina gën a leer suñu demee ci réparation bi waaye li ñu tax a jóg tey mooy nañ capter nombre yi nga xam ne ñooy farata ñooy obligation mënul ñàkk ci julli kon yooyu dañ ciy jël tey set kon bokk na ci yi nga xam ne obligation la far force dafa war a am ci julli su fekk nga xam ne amul ci julli gi dafay yàqu bi ci jiitu mooy yéene mooy l'intention yéene nag ñaari xaaj la benn ngay julli yow kenn ni fas yéene naa julli tisbaar wala fas yéene naa julli takkusaan wala fas yéene naa julli timis parce que yow kenn nay julli kooku farata la fa nga def ko mais nag ci sa xel nga koy wax da nga koy wax ci sa xel ni fas yéene naa julli tisbaar wala fas yéene naa julli takkusaan wala fas yéene naa julli timis wala fas yéene naa julli géej ci sa xel mi ngoog waaye wala boog nga xam ne yow du yow kenn yaay julli mais da nga nekk ci ginnaaw ilimaan kon da nga na fas yéene roy ci ilimaan fas yéene julli ci ginnaaw ilimaan wala fas yéene roy ci ilimaan kon ñaari façon yéene yooyu moo am soit nga fas yéene julli gi nga xam ne moom nga jublu si wala boog nga ni fas yéene julli ci ginnaaw ilimaan roy ci ginnaaw ilimaan kooku moom mooy premier point bi kon mooy yéene farata la mooy premier point deuxième point mooy kabar armal mooy kabar bi ngay duggee ci julli gi mooy premier kabar bi nga xam ne moom ngay dugg ñu bëri nag dañuy jum foofu yaakaar ne suñ ne kabar mooy nga ekkati loxo yi ba mu tolloog nopp yi déedéet kabar bi mooy nga wax allahu akbar axu nga allahu akbar moom mooy farata ndef su la neexoon nga bañoon a ekkati ñaari loxo yi egsi rek daal di taxaw rek ni allahu akbar sa julli wér na waaye nag am na loo bàyyi waaye l'essentiel nag mun a ñàkk wax allahu akbar parce que allahu akbar bu ngay wax noonu moom la ñuy wax ni moom mooy farata forcément da nga ko war a wax moo tax ñu tuddee ko kabbar mi ngi jóge ci akbar kon premier kabbar boobu nga xam ne moom ngay duggee moom farata la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni caabi ji ubbi julli mooy kabbar caabi ji koy tëj mooy sëlmal kon julli ñu ngi koy ubbee kabbar di ko tëjee sëlmal kon soo fii kabbar goo tijjee goo julli gi kon léegi kooku farata la obligation la kon forcément nit ki ginnaaw bi mu yéenee julli dafay wax allahu akbar waaw dafay jublu ko ni allahu akbar boobu muy wax noonu farata la taxaw bi muy taxaw di wax allahu akbar aussi farata la kon nga dégg ci ni amoo droit di ñëw fekk ilimaan téye oomam nga gaawante di doxaale rek ak kabar di doxaale déedéet kon da nga war a taxaw kabar ba noppi sooy avancé ngay doog a avancé amoo droit encore di kabar bi boole ko sëggaale di kabar rek di sëggaale déedéet mais da nga war a taxaw kabar ba noppi doogee sëgg kon léegi ndax lu tax loolu parce que taxaw bi nga taxaw di kabar kooku farata la taxaw bi nga taxaw di kabar farata la kon amoo droit di dox di kabaraale amoo droit di sëgg di kabaraale kon taxaw bi nga taxaw pour kabar kooku ci farata la bokk kon doomu aadama yi suy kabar daa war a taxaw moom mooy kon yéene ngoog kabaru armal mooy bi nga ciy duggee mooy allahu akbar taxaw bi nga taxaw pour kabar waaye nag ñu ngi ci jublu ci ki nga xam ni julleem mooy taxaw nga xam ne waaye nag su fekkee nga xam ne julleem mooy toog moom su toogee jub loolu lañ compté comme taxaw encore waaw moom ki nga xam ne dafay taxaw su fekkee nga xam ne mi ngi kabar di sëgg boobu baaxul ki nga xam ne dafa waaw su ko defee ki nga xam ne dafa julle mooy taxaw kon dafa war a taxaw kàbbar ki nga xam julle mooy toog dafa toog jub bu noppi doogay kàbbar loolu la kon léegi wax gum na ñett mooy yéene ji farata la kàbbar bi te mooy wax allahu akbar farata la taxaw bi nga taxaw pour wax allahu akbar farata la ñu ñëw ci ñeenteel bi mooy jàng fatiha jàng ko farata la ci ñaar ci ki nga xam dafay julli moom kenn wala mu jiite nit ñi
ñaar ñooñu forcément dañoo war a jàng fatiha même suñ ko mokkul dañ ko war a bind ci beneen langue di ko xool di ko jàng ndax julli mënul ñàkk fatiha mi nga ko julli mënul ñàkk fatiha waaye nag du farata ci ki nga xam ne dañ koy jiite ki ñu jiite nag moom sañ na bañ a moom fatiha du farata ci moom su ko bàyyee du tax julleem yàqu waaw loolu la mi nga ko waaye fatiha farata la ci ki nga xam ne dafay julli moom kenn wala mu jiitee nit waaye suñ la jiitee kon julli du nekk kon fatiha bi du nekk farata loolu moo la may nga dugg si jàkka ji tomb ak ilimaan téye ñaari oomam yow fekkoo dara ci alxuraan ba de ca fatiha ba de fekkoo sax ca saar ba mais téye nga sa oom sëgg ànd ak ilimaan lu tolloog loo mën a wax subhaana rabbil azim 3 fois rek bokk nga ci ràkk boobu te pourtant fekkoo fatiha bi parce que fatiha bi ilimaan moo la ko yóbbaale ndax yoon foofu dafa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli gu amul fatiha baaxul mooy kon mu ngi ci jublu sooy julli yow kenn wala ngay julli ci gën wala nga jiite nit ñi waaye mu ne nag jàngu ilimaan moom mooy jàngu maamum jàngu ilimaan mooy jàngu ki ñu jiite kooku li mu ci tegtale mooy kon ki ñu jiite farata jàng fatiha du moom kon léegi amagom nañ yéene farata la taxaw kabar armal farata la mooy kabar bi nga dugg kabar armal lañ ci wax kabaru armal mooy kabar bi nga xam ni ci ngay duggee ci julli gi taxaw bi nga taxaw pour kabar armal boobu farata la jàng fatiha bi farata la fas da nga war a jàng fatiha su dee yow kenn yaay julli wala nga jiite nit ñi mais su fekkee nga xam ne jiite woon nit ñi te itam julli yow kenn da nga nekk ci ginnaaw ilimaan jàng fatiha du farata la léegi nag taxaw bi nga taxaw pour jàng fatiha bi soo jàng fatiha dañu bëgg nga taxaw ko ba egg ci wala daa liina amin ngay doog a sëgg kon taxaw bi nga taxaw pour jàng fatiha farata la ci ki nga xam ne taxaw mooy farata ci moom ki nga xam ne taxaw mooy farata ci moom ki nga xam ne dafa toog mooy farata ci moom it day toog jub ba noppi doogay kàbbar waaw waaye nit ki amul droit ñëw dugg si jàkka ji rek commencé avancer daal di kàbbaraale wala muy sëgg kàbbaraale kon am nañ yéene am nañ kabaru armal am nañ taxaw pour kabaru armal am nañ jàng fatiha am nañ taxaw pour jàng fatiha léegi nag juróom-benneel bi mooy 6e point mooy ruko mooy téye sa oom léegi dañ lay recommandé téye bi nga téye sa oom encore sëgg téye sa oom kooku itam ci farata la bokk doomu aadama bi il faut mu def ruko mu téye oomam su fekkee nga xam ne dafa continuer rek bañ a téye oomam dem su jooti julleem gi manqué na te su fekkee nga xam ne rattrapé wu ko dafay yàqu moo tax téye oom boobu nga xam ne ginnaaw bi nga jàngee fatiha jàng saar téye bi nga téye oom noonu kooku ci farata yi la bokk kooku farata la téye sa oom sigi bi nga téye sa oom sigi bi ngay sigi farata la waaw su fekkee téye nga sa oom ba noppi sigi bi ngay siggiwaat kooku itam farata la kon set yooyu la ñuy jël tey yéene kàbbar armal mooy bi ngay duggee ci julli gi taxaw bi nga taxaw pour kàbbar jàng fatiha taxaw bi nga taxaw pour jàng fatiha ruko mooy téye sa oom ak siggi ci téye sa oom bi muy juróom-ñaar su ko defee nag soo téye sa oom nag ca ngay wax subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi au minimum 3 fois ñu bëri dañoo yaakaar dañ ni ñetti yoon rek nga koy wax déedéet du ñetti yoon rek mais dañ ni lum néew ñetti yoon parce que dañu bëgg nga sax fa nga dal fa nga reposer fa loolu la kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ jël tey muy leçon tey kon bi ci jiitu mooy yéene ñaari xaaj la fas yéene julli yow kenn comme nga ne fas yéene julli tisbaar wala fas yéene julli takkusaan ci sa xel nga koy wax wala boog yéene boo xam ne dañ laa jiite nga ne fas yéene roy ci ilimaan kon ñaari façon yooyu yéene moo am waaye du tee boobu benn point la muy yéene ginnaaw bi nga yéene lan moo tegu ci yéene mooy kabaru armal bi jubluwuñ ci ekkati loxo yi waaye ñu ngi ci jublu li nga wax allahu akbar moom lañ ciy jublu kooku itam ci farata yi la bokk bi ngay wax allahu akbar rek dañoo bëgg nga taxaw ni allahu akbar bañ di doxaale ni allahu akbar wala di sëggaale ni allahu akbar waaye taxaw bi nga taxaw pour ni allahu akbar kooku itam ci farata yi la bokk ginnaaw bi nga waxee allahu akbar bi nga taxawee ba ni allahu akbar nga jàng fatiha boobu itam farata la obligation la mënul ñàkk waaye na ci ñaar la nekk farata kii julli moom kenn wala ki nga xam ne ni dafa jiite nit ñi waaye ki ñu jiite nekkul farata ci moom mooy fu ilimaan sëgg rek am na droit sëgg waaw mooy jàng fatiha bi waaw siggi bi ngay siggiwaat ci jàng fatiha bi
encore kooku itam ci farata yi la bokk il faut nit ki su sëggee day siggiwaat ñu bëri dañuy cof ganaar dañuy mel ni ku siggi rek daal di départ te fekk siggi amul mais siggi bi kooku itam ci farata yi la bokk waaw su ko defee kooku muy juróom-ñaari point yi nga xam ne moom lañ jël tey su ko defee nag soo téye sa nag soo sëggee nag rukkoo téye sa la nga fay wax mooy subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi au minimum 3 fois kon lii mooy nekk leçon tey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah